As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. bismillahi rahmani rahim wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki fasalu ahla zikri, maa ngi leen di nuyu jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad xafisahullahu wa raa. dellusiwaat nañ ci seen darsu mustalahul xadis. ñu ngi woon ci xasida gu am solo googu nga xam ne moom la ñu tudde al manzumatu al bayquniya, borom taalif ko ci li nga xamante ni moom moo di xam-xamu xadis. kon tey la ñetteelu dars bi incha allah. jàll nañ ñaari xeeti xadis, muy xadis saxiix ak xadis xasan. leeralaale yi tamit la toftaloo ca ñoom muy saxiix li gayrihi ak xasan li gayrihi. su ko defee tey seex bi dafay ñëw ci xadis ad daif, xadis boo xam ne dafa daif, nan lañ koy xamlee ba koo gis mën a xam ne lii xadis bu daif la. mu ne wa kullu ma an rutbatil xusni qasur fa huwa daifu wa huwa aqsa man kasur. waaw mu ne wa kullu ma lépp loo xam ne qasura wàcc na an rutbatil xusni ci darajay xasan fa huwa moom ad-daifu mooy ad-daif wa huwa moom daif moomu kasura bari na aqsaaman ay xaaj. waaw nee na bépp xadis boo xam ne yëggul sax ci darajay xasan, xamal ne mooy xadis daif. te xasan leeraloon nañ la mooy lan. kon melokaan yooyu ñu la jeex ci xasan, xadis boo xam ne sax jot a àgg ca foofa ca dara ca melokaan yooya, xamal ne boobu xadis la ñuy wax xadis daif. waaw mu ne nag moom daif moomu muy xadis daif ay xaaj la yu bari, te dafa ëppante doole. ndax xadis boo xam ne la ko tax a nekk daif mooy dafa am ku bokk ci way nettali yi ci sanad bi koo xam ne ak mokkalam dafa ñaaw. xadis daif boobu xam nga ne mooy féete kaw xadis bi nga xam ne dafa am ku nekk ci sanad bi koo xam ne dañ koo tuumaal wax lu amut. waaw wax lu amut li nag benn ñu jàpp ko muy waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne waxu ko, wala boog waxalul yonent bi lu mu waxul sax, waaye gis nañ ne digganteem ak nit ñi mi ngi ciy wax lu amut. kooku xadis bi mu nekk moo gën a tar ak doyadi ak daif. moo tax dañoo ëppante doole. mooy xadis yi nga xam ne dafa daif dañoo ëppante doole. am na ci yoo xam ne seenu daif moo gën a tar. su ko defee mën nañoo indi misaal ci xadis daif. am na benn xadis boo xam ne dañ ko jëli ci abi saïd al qudri radiyallahu anhu, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ida raaytum rajula yataahadul
masjid aw masajid fashadu lahu bil iman. xam nga xadis boobu daif la lu tax boo xoolee sanad ba dafa am benn raawi benn aji nettali ju fa nekk ku ñuy wax Darraaj ibnu Samaan Abu Samh waaw Darraaj ibnu Samaan moomu boroom xam-xam yi dañoo wax ne dafa daif. ad-Daaraqutni yaxal na lool nee na kooku daif la. an-Nasaa'i nee na laysa bil qawi waaw kon su boobaa kon dañu xam ne kon xadis bi dafa daif parce que ci biir sanad bi am na ku ci nekk koo xam ne boroom xam-xam yi dañoo wax ne kii dafa daif ala kulli haal. kon misaal moom la ñu indi ci nan la ñuy xamee xadis boo xam ne xadis bu daif la. su ko defee atteb jëfe xadis boo xam ne dafa daif boroom xam-xam yi nag dañoo wuute ci loola ndax xadis bu daif mënees na koo jëfandikoo wala déet. am na ñu ne kenn waru koo def waaw am na ñoo xam ne dañoo wax ne daal xadis boo xam ne dafa daif kenn waru koo jëfe. bokk na ca ñooña al Buxaari Muhammad ibnu Ismail, bokk na ca ñooña Abdurrahman ibnu Mahdi ak alqaadi Abu Bakar ibnu Arabi ak ñeneen ñu dul ñoom nee nañ daal xadis boo xam ne xool nañ ba gis na dafa daif daal waruñ koo jëfe. am na ñu ne danañ ko jëfe, am na ñu ne xadis daif ma des na koo jëfe. bokk na ci ñi wax loolu mooy imaam Ahmad moom nee nañ daana ko def sax ak ki nga xam ne mooy Abu Daawud waaye bu dee imaam Ahmad ibnu Hanbal lañ ci jublu moom dalaan wax ne xadis bu wérul moo ma gënal xalaati gaañi, maanaam xadis boo xam ne dafa daif moo ma gënal xalaati gaañi. c'est-à-dire mel ni mbir teew na ñu war cee génne atab lislaam gisuñ ci alquran lu ko mën a atte, gisuñ ci sunna yonent bi alayhi salaatu salaam soo xamante ni su wér la lu ko mën a atte. léegi nag waaye am na benn xadis bu fi nekk boo xam ne daif la boo xam ne xëy na mënees na caa dégge loola su boobaa bu dee imaam Ahmad ibnu Hanbal nee na au lieu may déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy fuqahaa yi ñuy wax ne xadis bi maanaam ñuy wax ne lii nii lañ koy attee te sukkandiku ko ci seenum xel, nee na loolu bala ma koo def ma jël xadis daif sukkandiku ci. loolu mooy xadis boo xam ne dafa daif moo ma gënal xalaati gaañi ala kulli xaal. am na ñoo xam ne dañoo wax ne xadis daif ma des na ko jëfandikoo waaye dañ caa teg sart, ay sart lu mat ñeenti sart. ba ci njëkk mooy xadis ba day wax ci fadailul amal, maanaam xadis ba daal dafay ñëw di wax di soññee ci lu mel ne sarax masalan, waaw soññee ci lu mel ne sarax wala soññee ci julli guddi wala soññee ci jàng alxuraan wala yu mel noonu. nee na xadis boobu su fekkee ne daif la tey wax lu mel noona mën nañ ko jëfe. ñaareelu sart bi pour ñu jëfe xadis boo xamante ni dafa daif mooy xadis ba bañ a nekk xadis boo xam ne dafa doyadi goo xam ne gu tar la, mel ne ab raawi nekk ci boo xamante ni dañ koo tuumaal ne moom day wax lu amut. xam nga loolu daif la goo xam ne dafa tar. bu fekkee daif gu tare noonu la nag su boobaa nee nañ sëñ koo jëfandikoo. kon faw xadis ba mën naa nekk daif gaa waaye daif ga duñ nangu mu doon daif goo xam ne gu tar la. bu taree yenn taraay yi mel ne koo xam ne xadis boo xam ne maanaam sanad ba dafa am ku ca nekk koo xam ne dañ koo tuumaal ne day wax lu amut. su boobaa bu dee xadis bu mel noona bu daif bi kenn du ko jëfee, kenn du ko topp. loolu mooy ñaareel sart bi te mooy bañu nekk xadis boo xam ne dafa doyadi goo xam ne gu tar la. ñetteelu sart bi
pour ñu mën a jëfe xadis boo xam ne dafa daif moo di ne xadis ba la muy wax day am cosaan ci lislaam xadis ba la muy wax day am cosaan ci lislaam c'est-à-dire xadis mënta ñëw nekk daif ba pare la muy tegtale kenn xamu ko ci lislaam waaw kenn mësu ko xam ci lislaam ba pare ñu koy jëfe kon buñ demee ba di ko jëfe tamit maanaam la muy wax dafa war a doon loo xam ne xamees na ko ci lislaam dafa sax ci lislaam ba noppi waaw waaye su fekkee ne day wax loo xam ne kenn xamu ko ci lislaam nag nee nañ su boobaa dañ kenn du ko sañ a jëfe loolu ma ñetteelu sart bi ñeenteelu sart bi mooy moom mi koy nettali bañ a fas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax kon lii daal su fekkee ne daje na ci su boobaa am nañu ne xadis daif mënees na ko jëfe léegi nag soo bëggee nettali xadis boo xam ne dafa daif ci lu dul ngay indi sanad maanaam ci lu dul ngay indi sanad ba bul wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaw bul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak yu ko nuru waaw waaye da ngay jëfandikoo siixatu tamrid li ñuy tuddee siixatu tamrid mel ne ruwiya anhu kaza wala balagana anhu kaza wala warada anhu kaza wala nuqila anhu xeet yooyu ngay jëfandikoo waaye bul jëfandikoo siixatul jasm kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy li aju woon ci xadis daif ci gàttal ñu wàcce bi sunu kàddu in uridu illa al islaaha mastaraftu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu